mbokk yi asalaamaaleykum noo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci sunu chaîne YouTube Mouride Vision ci tomb bii di xadiisu bés bi comme ni ñu leen ko waxee da ngeen ko am bés bu ne 20h incha allah ñu ci ànd ak Serigne Abdul Quddus ibnu Serigne Abdurrahman sunu xadiisu tay bi doon sunu ñetteel bi xadiis ci weeru koor kon di sàkku ci yow mi ñu seetaan te abonné goo nga abonné te itamit loo gën a yaatal vidéo bi rek mu gën a baax bismillah Serigne Abdul Quddus. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi noo ngi nuyoo ko ziar bu wér di ñëw ak yéen ci xadiisu ñetteel dañoo bëgg a jël nag yaari xadiis yëpp ni mu ñëwee ci yax bi noonu ci baabul xaw fi ba tey waxanhu jële nañ ci ibnu Mas'ud fekk xadis bu ko jiitu daa tuddoon ne Abdullahi ibnu Mas'ud moo ko solo moom it moo solowaat bii xaala mu ne xaala wax na rasulullah yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne yutaa def na dikke bi jahannama ci jahannam yawma idin ci bis boobee lahaa ñel na ko saboona juróom-ñaar fukk alfa zimaam ci junni nos maa kullu zimaamin ànd naa bépp nos saboona alfa malakin juróom-ñaar fukki junni malaaka yajurruunaha nen dinañu ko ñoddi rawaahu muslim. ibnu Mas'ud moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax di nettali bis penc na muy mette ak di wax jahannama na mu ñànge ak na mu baree doole ne bu ëllëgee bu ñu indee jahannama dañ koy noseek juróom-ñaar fukki junni nos mooy yeew yiñ koy yeewu bu yiñ koy yeewee mooy nose nos benn nos bu ci nekk nag juróom-ñaar fukki junni malaaka ñoo koy diri loolu day wane rek rëy gu mu rëy ak ñàng gu mu ñàng malaaka yi noonu ñu baree juróom-ñaar fukki junni malaaka te benn nos bu ci nekk rek juróom-ñaar fukki junni malaaka ñoo koy diri loolu day wane rëy gu mu rëy moom jahannam. wa an Nu'man ibni Bashir radiyallahu anhuma qaala wax na sami'tu dégg naa rasulallahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul muy wax ne inna ahwana ahli naari naka gën jaa woye fi waa sawara xadaaban ci bugal yawmal qiyaama ci bis penc ba la rajul mooy waajoo xam ne yu daaw def na teg fii ax musi xadamayhi ci xóotu ndëggoom jamrataane ñaari xal yaxlii dana wañaxe min huma ñoom ñaar dimaaxuhu ak yuuram maa yaraa du njortu anna ahada naka kenn ashaddu moo gën a tar minhu ci moom xadaaban ci bugal wa annahu te fekk naka moom la ahwanuhum moo gën a woyof ci ñoom xadaaban ci bugal muttafaqun alayhi la an-Nu'man ibni Bashir moo bàyyam yàlla doole gërëm moo ne maa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne boo ëllëgee bis penc ka gën a woyofle mbuugal ci waa sawara mooy koo xam ne ca suufu ndëggoom dañ faa teg ñaari xal yoo xam ne dañ cey baxale ak yuuram maanaam buñ ca tegee xal ya ak yuuram day wañax di xet mooy boo tegee dara ba mu bax na muy def yuur ga noonu lay def loolu day wane ko tàngooru sawara lool ne kenn mënta misaal tàngoor wa nga xam ne moom day jàpp ne sax moo gën a tarle mbuugal ñëpp day jàpp ne amul ku ko gën a tarle mbuugal ci waa sawara te fekk moo ca gën a woyofle mbuugal kon daa bëgg wax ne kon ka ci gën a woyofle mbuugal moom mooy koo xam ne dañoo jël ay xal rek teg ko ci suufu ndëggoom waaye na muy tàngi da ngay gis ak yuuram muy xet di bax mu yaakaar nag moo gën a mettale mbugal ci waa sawara fekk rek mais moo gën a woyofle mbugal loolu kon da nga ci déggee
waaroo ci ne ka gën a mettale mbugal mbaa ña gën a mettale mbugal moom ñoom seenu mbugal dana tar lool ba kenn mënu ko misaal sax. kon mbokk yi loolu mooy sunu xadiisu tey bi jëm ci xadiisul xawf yi muy xadiisu ragal yi. noo ngi lay ñaan bu fekkente ne abonné goo nga abonné activé cloche de notification bi tey partage vidéo yi bokk na ci li ñuy dooleel. noo ngi leen di fàttali itam sunu tomb bii di sama laaj ngir njariñ yi mu làq mën nga koo seetaan gannaaw ba nga seetaanee vidéo bi flèche bii génn boo ko laalee da nga mën a dem seetaan benn ci tomb bi sama laaj. noo ngi leen di dig daje ba ëllëg incha allah ci beneen xadis wala itam ci yeneen xadis jaa ngeen jëf.